alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki association taxawu ñu wéradi TV bay Pape Niang teew fii ci diwaanu Njaaréem ci dëkk bu ñuy wax dër bi fii nga xamante ni fii lañ ñëw li ñu daan dal ci yeneen kaay rek moo ñu fi dal mooy moom maa ngi sàkku sax balaa may xuus ci biir waxtaan bi maa ngi sàkku ci nit ñi lillahi wa rasulihi nañ ñuy woo balaa seen malade yi di sonn ndax li dal Amary bi ñu ciy jot fekk na boobu Amary Ndiaye sonn na lool te wax dëgg yàlla amaana xëj na lu mënta ñàkk foog mu am waaye xëj na bu doon teeloon noonu cee jot kon amaana xëj na mën na bañ a demee nii donte ni yàlla tuddoon na ni bisub tay bi moom du ko weesu moom la ñëw fii ci Njaaréem pour jébbal ko boroomam waaye mu am kaa boo xamante ni wax dëgg yàlla biñ ma ci woowee tey rek laa ko mën a tourné donte ni koor baa ngi ci yoon bi yegg seegul ñu profité tourné waale kaa bi soog a dem ndax Amary ñu ngi koy denc bu ñu jullee tàkkusaan ba pare di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ko yàlla xaree ko àjjana waaye kaa bii ñuy jëm nii man day wax dëgg yàlla na ko yàlla may wér kaa bi xale la ndax ay atam ci fanweeri at ak ñaar ba ñett la toll waaye boo ko gisee da ngay wax ni kii am na 99 ans wala 100 ans ngir tawat boo xamante ni moo ko sonal muy ballonnement boo xamante ni biir bi day neewi ba jaaxal mbokk yi ñu jël yóbbu hôpital ñu monté ko ay raakool génne ndox mi ba mu jeex waaye mu mel ni bu ñu yegsee rek biir bi day gonflé waat kër goo xamante ni bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki dëkk ci barak ay néegu ñax malade bi nekk ci néeg bu tàng jër waaye bi ma ko tegee bët moom wax dëgg yàlla sama yaram sama xel sori na parce que kii ñuy waaj a xool maa ngi sàkku ci yéen numéro boobu di bande écran bi mooy numéro ay mbokkam ngir yàlla ak yonent bi te jëmmi yàlla tax nañuy seeti ñi tawat te moytu jaale ñu dee ndax tey nit ñi balaa ñu lay gën a mën a wane seeni daraja ak seeni oto yu bari mooy ba nit ki nekkee ci tawat dëgg sonn coono kenn fekk ko fa lu dul ay mbokkam yi nga xam ne ñoom la dëkkal waaye kii ñu jëm ku ko teg loxo ba mu jug ci tawat bii sun borom dina la fay ngën gi payoor ndax ki sonn xiif amul lu mu lekk boole ci feebar amul lu mu fajoo boole ci ñàkk gu tar boole ci dëkkuwaay bu doy waar ànd ak soxna mu di ko muñal essayer de ne pas pleurer lay doon borom xol yu laab yi borom xol yu yërmande yi defkatu lu baax yi jaamukatu yàlla yi nañu ànd ci biir ñu xool kiñ fiy fekk li ko dal lan la man de sama xel dalul waaye daal yal na ko yàlla may wér ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Niang moo nekk ci cadre image bu fi leer moom la ak Serigne Fallou Diouf Bayas ñu daal di ànd nag dugg ci biir ñaan yàlla mu dëgëral ñu ba ñu génn fi ci jàmm. santaat yàlla bu baax di wax dëgg yàlla nekkat loo xamante ne ni metteeti na comme ni mu daan méttee
Baye Pape wax na ko ci kàddoom yu njëkk ñu fekk fi koo xamante ne nii tëraay bi metti na lool te it bu ñu déggee tëraay bi xam naa ne am na diir mu nekk loo xamante ne nii lañ daan wax rek la ñuy waxati woowaat jaami yàlla yi waaye bala ñoo toll ci woo ku jàppale dañuy laaj soxnaam si nga xamante ne moom la nekkal ginnaaw bi nu la nuyoo kii sa lan la. sama jëkkër la. depuis ñaata temps yéen a ngi nekk yéen ñaar. yàgg na. feebar bi kañ la ko dal. daaw. def na at. at ak ñeenti weer. moom bi mu feebar rek léegi fii rek la tëdd wala daa ngeen dem hôpital. dañ doon dem hôpital dem rek di ñëw. nan la ko dikkee ak. métti biir bi da doon métti rek. dem ba yàgg wocc benn yoon. wocc boobu nag la gëj a wocc léegi biir bi di commencé di sol bu feesee ba fees léegi tànk yi néewi ak mbagg yëpp fépp néewi daal ba des loxo yi ak kanam gi léegi ñuy dem wii daat butéeli 5 litres yi la ñuy wiit ci moom ba mu ba fees. lan la ñuy génnee ci moom. ndox kese la ñuy génne ci moom ndox mu set wecc kese. ndox bi du am xet. du am xet dina am fuurit nag buy génn nag boo koy sotti ni boo koy tuur moom day fuur noonu lay def. saa buñ ko vidé ñaata temps lay toogaat rek ñëwaat. une semaine rek bu bëree ba bëri ñaari semaine waaye bu jegee semaine rek lay am biir bi commencé di métti buñ demee ñu wiidewaat waaye dem ba yàgg boo wiide sax lu tolloog 2 litre lay génn wala 3 litre bu bëree ba bëri ñetti. téyetuñ ko buñ nemee rek ñu bindal ko ay garab calmant ñu ne leen dem leen. mais xanaa hôpital bu ngeen ko fa yóbboo waxuñu leen lenn moo ko dal. dane na woon daal am na lu feebar ci biir waaye du gaaw a wér noonu lañ ma waxoon mooy buñ defee kii bi mooy analyse bi ak beneen rajo bu kii bi bu mag bi scanner bi ñu ne ma daa am lu nekk ci biir waaye du gaaw a deñ waaw daa am lu ci muuru daal waaye deñam du gaaw loolu lañ ñu waxoon. wax nañ leen ne am na loo xam tey bu ngeen ko defee dina dañ moo xam xaalis lay doon wala ak tey ndax wax nañ leen ne mën naa wér. déedéet waxuñu loolu nee nañu woon dina dañ waaye du gaaw a dañ loolu lañ ñu wax woon daaw ndax bu weer koor daaw fa lañ nekk boo weer bi jeex ren nag dañ nanguñ fi ñëw entré dañuy ñëw rek fajuwaat delluwaat kër gi muy gën a sonn waaye duñ ko téye. bi mu tëddeeg léegi yan coono ngay ni daj fii ci dëkkuwaay bi ak ndax lekk ak naan ak yooyu yëpp mi ngi fi yomb. lekk ak naan moom ay mbokkam dañuy dajale rek di ko jox ñu ciy fajoo ñu ciy lekk. loolu kese la ndax moom moo doon dem di liggéey di ñëw di def ci kër gi ak yaayam la fi nekkal moo nekk mag keneen ki ay rakkam la. moom lan la daal liggéey. moom da doon liggéey ay poulailler la nekkoon di doon liggéey ci poulailler ay ganaar ak ay nag ak ay xar yooyu la doon liggéey. depuis mu tëdd fi mu ne nii kan mooy joxe dépense ci kër gi. joxe dépense nit ñi rek ndimbal rek ku am yéene ci moom rek ñëw joxe te yàlla tax lañuy dundee. man nga noo wax yan jafe-jafe ngay dund depuis mu tëdd boobu ba léegi. loolu rek la ñuy dundee ku ñëw rek def yàlla tax la ñuy dundee. moom waajuram wu góor mi ngi dund. waajur ak góoram dundut. yaayam mooy dund. yaayam rek mooy dund. waaw. ñoo ko déggandoo mu nekk kàddu yu njëkk yoo xam soxnaam yëkkati na ko ñun ñi ko tiim xam nañ ne tawet ji metti na xam naa suñuy kàddu du ci mën a sori waaye dañuy ñaan rek ni ko Baye Pape ñaa waxee numéro boobu nga xam ne moom la def ci kanamu écran bi képp ku leen bëgg a dimbale rek na ci jaar nañ ko dimbale jëkkëram ji jóg ndax bu ngeen xoolee ci écran bi gis ngeen ci doomam joo xamante ne nii nee nañ mooy taawam te mënul dox te moom it xam naa ne des na ci ñaan waaye dañuy bàyyi rek bu ko defee Baye Pape ñëw moom it am yeneen kàddu yu mu laaj soxna si gën a xuus ci laaj bi ko defee lu baree bari ngeen mën ko cee xam ba mën a xam fan ngeen di jaar ba dimbale ko.
ak saa yëkkoon mbokki amee internet bu association taxawu ñu wéradi TV xam ngeen ni kii ñu gis mu tëdd nit ku sonn la koo xamante ni dañ doon vider ci moom 5 litres ndox bu raxul dara ànd ak fóorit koo xamante ni moo daan jóg di daw di dem di dimbali njabootam kooku noonee tey moo tëdd ànd ak soxna su gore ànd ak soxna su jàmbaare ànd ak soxna su ko am yërmande ci moom ndax su doon keneen la dem na ñaata nit ñoo fi am tawat seeni soxna won leen ginnaaw ñu yokk tawat ba waaye moom mu ni déedéet du ko def day nekk ak moom taxawu ko ndax moom xam na ni tey lii dal jëkkëram bu doon moom la dal kon xam na ni jëkkëram du ko woon ginnaaw da koy taxawu ba fii ma toog jëkkër ji li muy noyyi mu ngi yegg si fii ma toog mi ngi vivre ci lal bi mu leer leen ni kon sonn na te yàlla rek tax ñaata doom ngeen am. ñaari doom rek lañ am. ñaari doom yu jigéen. waaw dox. taaw bi. mooy kii mënut a dox. lan moo tax mënut a dox. loolu daal ba mu juddee ba tey daal loolu la mel. nan nga ko dundee en tant que jigéen amoon mbébétu yàlla may la tout tànk bi nga amee tout tànk mu juddu ba mu juddoo ba léegi mënta dox ay moroomam di dox nan nga ko dundee. xanaa métti rek métti na torop métti na moom ndax mu ngi nii bu war a jàng mun fexe bu jàng munut dara moroomam yi jóg mu bëgg leen topp ak naaj bu tàng bi te doo ko munoo yemloo fii ndax xale yi mu bu gisee moroomam di dem rek day bëgg a dem ànd ak ñoom waaw métti na moom. xale bi lan lañ la wax ci moom. xale yi de dana woon naa ko indi muy def massage waaye massage bi moom amu ci kii daal. amu ci résultat. waaw mais ñoom waxoon hôpital waxoon nañ ni bu fekkente ni topp na traitement massage bi mën naa am mu dox. waxuñu ma loolu de. waxuñu la loolu ndax mën nga ñëw wax sa jëkkër yan kóllëre la la lebal bi nga xamante ni dara dalu ko. ah moom wax dëgg yàlla moom am na yërmande ci man moom baax na ci man lool dëgg te yàlla am na yërmande ci man baax waaw baax. depuis kañ la feebar bi gën a metti bi ko feebar bi dalee daan na dox di wax wala. da doon dox di wax waaye weer koor gi moom la ko affaire bi attaqué. mu arrêté lépp. mu arrêté lépp. ndax moom mi ngi demal boppam ci wanag bi. déedéet. mi ngi lekk. mi ngi lekk maa koy sexal muy lekk maa koy sang maa koy solal yëpp lépp lu muy def ci sama loxo bi la koy def. ndeysaan. defar. tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu jàppale la ci sa jëkkër ji. xanaa jàppale ma rek bu mu wér bu taxaw buñ toog bu ko ñu koy nettali ci suñuy njaboot loolu rek lañ bëgg. ndeysaan. jóg rek nga bëgg ci moom mu mel ni diggante bi nga xamante ni tëdd na léegi mënatu la wax mënatu la dox mënatu la jóg mënatu la def dara sa doom yi buñ ko xoolee ban yëg-yëg ngay am ci ñoom. métti ma lool métti ma trop day métti moom bëgguma sax ñuy ñëw ci néeg bi waaye day wax ne indil ma xale yi nañ dugg ci biir néeg bi du nangu xale yi génn néeg bi. kañ la gëj a wax ak xale yi. ah yàggut rek ci korite gi rek presque ci korite gi la gëj a wax ak ñoom. fi mu toll nii mën naa wax. mën na wax waaye bu sonnee doo xam lu muy wax. ndeysaan sonn na ndeysaan ndeysaan Baye Ibrahima doy na waar lool dégg ngeen ko nee nañ lu kër gi sax lu ñu lekk du fi am dañuy taaba ci koñ bi rek ñu leen di dimbali ngir ñu dimbali ko ci ñoom ak seen njaboot wax naa ko ba tàyyi nee naa seeti ku tawat moo gën jaale ji ko dee wax dëgg yàlla millions yi téeméeri junni yi ñuy yàq ci dëj yi nit ñi tëdd ci kër yi tawat di yëg mettit woo xamante ni nii dafa géeju ci ñoom ba ëpp leen kattan dem ba tëral leen téye seen cër yëpp seeni doom di dugg di leen xool duñ ci mën dara naan ay sama baay a tëdd nii man de sama baay waxuma woon lii ba mu may jur daf maa juróon ci ma koy bégal mu may bégal waaye tey mbégte gi yàggul mu tëdd saa bu ñu xoolee am lu bari loo xamante ni jóge na ci ñoom kañ ngeen ko gëj a yóbbu hôpital. vendredi bi passé rek.
bi ngeen demee luñ leen wax. waxuñ dara daf ñoo bindal ay garab yoo xamante ne bu kii rek day nelaw mu ne bu nelawee ba dal rek na nelaw rek. exact hôpital waxuñu leen ban feebar moom moo ko dal ba tax muy causé biir bi di neewi. déedéet waxuñu ko de. est-ce que yéen laaj ngeen leen ko. laaj nañ ba sonn. ban hôpital ngeen ko doon traité. hôpital Diourbel bii lañ koy traité. hôpital Diourbel bi mës ngeen ko fa entré. waaw daaw la géej a entré waaye ren ji nanguñu koo téye. nanguwuñ koo téye. déedéet ñu fi demee guddi guddi dinañ ñibbisi. allahu akbar. waaw dafay doy waar lool Baye Ibrahima dëgg yàlla déedéet xaalis ci la bokk bayaas waaye cause bi dëgg du loolu. li tax daal ñu leen di bañ a wax dëgg li ci nekk ndax moom soxna si wax na ni hôpital wax nañ leen ni feebar bi bu dee day wér tamit dina yàgg kon nag loolu déggoon nañ ko ci Amary Ndiaye yàlla buñ ko déggaat ci moom yi nu mu tudd. Fari Sow. Fari Sow ñaata at la war a am. loolu de man moom dese woo moom mag daal. man bi may ñëw wax nañ ma mi ngi am fanweeri at ak ñeent xaw ma juróom. bàjj na war na koo xam. ndeysaan tey jàkkaarloo watal ak ami internet yi nga sàkku leen ndimbal ci sa jëkkër jile te yàlla tax ngir ñu dimbali la sauver sa njaboot gile te jëmmi yàlla tax ndax moom mooy sa doole moom mooy sa lépp tey nii nga koy gisee muy tëdd nii lan la def. métti ma torop métti ma ndax bu ma sañoon nii day teel a xëy di guddee wàcc ndax bu mu wéree ba tey bu mu doon wér nii kenn daaw ko woon gis timis sax ndax da doon teel a xëy balaa muy wàcc ci nit ñi tëdd waaw kenn daaw ko woon gis fii heure bi. kenn daaw ko woon gis fii heure bi ñu waaw Serigne Fallou Diouf moom it mu ñëw yëkkati ci ay kaddu sëñ Fallou da ngay dëgër nag ngir nga wax ndax ci ami internet yi am na ñoo xamante ni sa kaddu rek la ñuy déglu pour ñu mën a jàppale jaami yàlla yi am na ñoo xamante ni kaddu Pape Niang la ñuy déglu pour ñu mën a dimbali jaami yàlla yi am na ñoo xam ni kaddu Baye As la ñuy déglu pour ñu mën a dimbali jaami yàlla yi am na ñoo xam ni kaddu Baye Sawru la ñuy déglu ngir ñu mën a dimbali jaami yàlla yi kon ñi nga xamante ni ñoo war a dimbalee jaami yàlla yi ci sa kaddu kaay nga yor sa kaddu sa dimbali koo xamante ni mënalul boppam dara mu ngi fii doomam jaa ngi direeku ci kër gi li ma gën a metti mooy loolu feebar kenn mënu koo tenir xool leen doom ji ni muy doxee nekk lu tartan metti moom mu tëdd foo toll di dégg na muy noyee ay waay nañ ko sauver képp kuy doomu aadama képp kuy jullitu yàlla képp ku bokk ci beneen diine te mën a sauver doomu aadama suñ borom nee na képp ku sauver benn nit ba fegal ko ak dee sunu borom nee na mel na ni sauver nga àdduna yëpp fegal leen ak dee waaye képp ku seetaan nag loo waroon na tabal saw ñaq ngir sauver seetaan loolu jël sa ñaq boobu dem dugal ko ci puukare yeeg caaxaan yi wallaay ëllëg yomal xiyaam di nga ko layoog yàlla sunu borom nañu génne li ci banque yi dugal ko ci biir malade yi balaa ñuy egg ci biir bàmmeel yi nañ leen sauver nañ leen jàppale cey suma yàlla dénkoon allahu akbar bu ma yàlla dénkoon malade bi kenn du ko fi bàyyi waaye nag yàlla dogal sëñ Fallou. wa rahmatullah AATGW social ñoo ngi leen di nuyu ci fi ñu leen daan nuyoo di siyaar ñëpp di bëgge képp ku ante ni rek mu ngi bàyyi xel site bi di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen di ñëwaat fii ci Diourbel ñëw fekk fii lu gën a diis ndax mën naa ni depuis Korité ba léegi ñu ngi dund lu tar waaye bi ñu ñëwaatee fii dañoo fàtte liñ doon dund ndax Amady mitit ba mu doon dund bi ma nee jàkk kii rek gis naa lu gën a metti loolu waaye nag di wax ni borom alal yi tey ak hôpital yi nañ xam ne bisu dee dafa am kees yi nga xamante ni dañ koy wooyee social ci hôpital yi nañ ciy dimbali jaamu yàlla yi te yàlla rek tax ku yor sa alal nag gëm ni yàlla du la duma ëllëg yaa ngi nax sa bopp ndax ki teg kii mitit teg doomam jee mitit kooku mooy yàlla
kon nañ delloo si xel yi nañ leen delloo si xel yi yàlla dina duma de te wallahi bu dee duma ci borom alal yi lay njëkkee delloo si waan leen xel yi ngeen dimbali jaamu yàlla yi te yàlla tax li ngeen yor moomu leen ko wërsëg li nga lekk li nga denc ci banque bi wallahi yaa ngi romb nit di ko toroxal fekk ni boo dee moom lay wërsëgoo kon delloo si leen xel yi te yàlla tax tey nag xol dafa fees mënuñoo sori mais jàppale leen jaam ñi bi ngeen ñëw indiwu leen dara te wallahi bu ngeen dee dara du leen topp kon ñu ngi wàcce foofu kàddu gi Baye Pape di wax ni yàlla na suñ borom fëgg boppam te may ko wér te may soxnaam it xolam muñ waa soxna si moom dañ koy laaj rek ndax tey depuis bi nga nekkee sa borom kër ak léegi muy dund ci lu metti lii ndax tey di nga toog ba xalaat ni sa borom kër gat dina am ku ñëw taxawu ko ngir jëmmi yàlla ci liggéey bii nga xamante ni suñ borom teg na ko muy métit teg ko sa doom bu jigéen ndax tey boo toogee gis leen ñoom ñaar ñëpp kii tëdd fii kii mënta jox lan ngay yëg ci sa biir xol dëgg. doo tala lekk doo tala naan. lekk ak naan moom du ma ko def dañ may topp sax kaay lekk kaay naan waaye damay dem sax booy miir di daan ñu may forcé naa lekk waaye duma mun a lekk. Ndeysaan kon Baye Pape dégg nga ko mu ni du tala lekk du tala naan day dem sax bañ koy forcé te wax dëgg yàlla jàmbaar la ndax li tegu ci kawam ñu bari bu teg woon seen kaw ñu daw kon yërmaande jooj mu am yàlla na ko yàlla ruusa loolu yàlla na ko suñ borom ruusa loolu fëgg borom këram gii mu jógaat ndax nag tawat sore naag dee te suñ borom mooy tërale mooy wérale mooy yokku fan kon yàlla na ko suñ borom defal di wax ne Baye Pape daal ñun dañ lay ñaanal ndax mënoon na ñoo dund ñu nit ba faatu yërmaande ji duñ ko am ci jaam ñi kon wax dëgg yàlla nu ñu mel ginnaaw yàlla yow la suñ demee bay xool nit di jooy dem yërmaande ñun gisuñu woon dara lu dul alal comme ni ko ñeneen ñi gisee defe ne dañoo war a tekki tey mais loolu sax ñoratuñu barki Seydina Mohamed barki démb la ma nit mu jàkkaar ni ma yow xanaa ñàkk a toog gi ngay toog da liñ lay fay weer daa bari ma ree ko romb ko xam ni tolluwaayam moom foofu la toll mais man géej giñ ma tàbbal te Baye Pape tàbbal ma fa man maa ko xam man mi koy dund kon ñu ngi ñaan la ñëpp jàmm Baye Pape amal jàmm wéral guddalu fan yàgg fi te wér faal. moom daal feebar bi moom bi mu ko dalee ba léegi moom teyut lekkut naanut fu ne dugg nañu moom ak kii moom rakki suma yaay moo ko jur waaw ñuy dugge bi daal moom feebar bi mu ko sonalee daa fekk sonn na feebar doomam la jekkoon sonn fu ne fañ nag ba mu sonn doom bi kiiwut waaye moom bu mu duggee feebar bi rek ñu fu ne dugg nañu waaye mu nii waaw ah moom kay suñu amee loolu ñu sant suñu jàppale suñu doom ñu ko amee rek diñu sant waaw lan la lay def waaw suñu ay mbokk ñu def kanaa dimbale ko rek waaw dañu koy dimbal ay jàmbur rek ñoo koy dimbal bi ñu nekkee fii ak suñu mbokk yëpp ak fekk ñoom dimbal nañu leen. asalaamaaleykum ñun de ñu ngi lay ruy ñu ngi lay sant rek di leen gërëm ñu ñuy jóg waaw ndax yéen miy jóg fii bu ngeen ñëw fii feebar bi dañu métti comme nu mu leen méttee ñun fii sama rakka la sama doomi nijaay la fu ne dugg nañu fu ne dem nañu lu ne def nañu gisaguñu dara lu ñu tane amul fu ñu dem fu ñu ci dimbale rek lañu soxla de yàlla takk ndax da doon dem di liggéeyal boppam ak ndeyam ak jabaram mu ngi tidd fi mu tidd lu mu mun a am nit ñoo ko defal waaw lu fu ñu ne naanee nit ñi jaam yam la moo je bu ñu ne añee moom la waaw gis nga kër gi nu mu mel fii daal gis nga ko yow moom gisal nga sa bopp moom waaw ki ñu jàppale daal feebar bi moom dañu jaaxal ñëpp lu ñu yoroon yëpp def nañu ko dem nañu hôpital def nañu fu ne dugg nañu lu ne dara sotti wut daal waaw boo fi mu noonu gis nga lu nga gis daal sant nañu leen gërëm na leen jarañ
ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ kàdduy waajuram bi nga xamante ni moo ko meññ déglu nañ kàddu magam waaye déglu nañ kàddu soxnaam waaye moom li tax mënuñoo am kàddoom mooy li ma leen wax léegi rek feebar bi dafa géeju ci moom lekk ko ba mu jeex tàkk ba sax mayu ko mu ubbi gémmiñam ngir wax suñ demee hôpital dañ leen bindal ay somnifère ngir lan stabiliser ko pour muy mën di nelaw may laaj ndax loolu moom mooy solution bi hôpital yi nañuy wax nit ñi li nekk ci malade yi li leen di dal suñ ko mënta wax ñëpp nañ xool ki gën a dal ci kër gi ñu woo ko wax ko ngir ñoom ñu mën a jóg sàkki pexe bu la leeree ni malade bii ñu la indil amoo xam-xam ci moom wala sa xam-xam jeex na am na hôpital yu la gën a qualifié defal évacuation bi ci lu mu gën a gaaw ndax xamoo tëraayam bii ñaata nit la tëral xamoo dundam bu metti bii ñaata nit ñaata nit ñoo yaakaar ci moom ngir dund xam ngeen ni soxnaam siide yi gor la garmi la jàmbaar la dégg ngeen ko nee na dem na ba moom ci boppam mënta lekk ndax lan buñ ko tegalee lekk sax du mën a lekk ndax njabootam gi muy xool doomam di raam gestu ci biir kër gi baayam tëdd xool beneen doomam bi muy dox amuñu lu ñu lekk ba dëkkandoo yi te ku leen xool bo fii bu kenn waxul dara rek war ngaa xam ne ñoom amuñu dëkk bi yëpp dañoo tabax waaye mennum kër gi rek moo fi am ñeenti néeg yëpp ay néegu ñax waaye ñii bu nawet jotee nuñ koy dundee ñii bu ngelaw lu bari ñëwee nuñ koy dundee bu sedd bi ñëwee nan lañ koy dundee kër gi amul dund lillahi wa rasulihi képp ku gëm yàlla te xam ni bés penc am na te kenn ku nekk ci ñun dina faatu nañu jiital ci sunuy bàmmeel yi ngërmande ak yërmande suñu bëggee yàlla yërëm ñu day fekk ba ñuy dund ñi ngi amoon nañ yërmande ci jaami yàlla yi su fekkente ni bëgg nañ yàlla gërëm ñu day fekk bañ doon dund ñu ngi doon jël sunu jëmm yi sunu doole yi sunu alal ji sunu kàttan yi daan ka jaayanteeg yàlla ci jaamam ñi nga xamante ni moom sunu borom moo leen tëral kër gi amul wanag léegi laa dugg di tuur ndox amul wanag kër gi li fi manqué bari na waaye la santé avant tout ku am dund bokk na ci li gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy yëkkati xéewal jox ko sa moroomum jaam te jëmm yàlla tax ku am ceeb indil ku am suukar indil ku mën a jël malade bi évacuer ko ci lu mu gën a gaaw yóbbu ko Dakar te jëmm yàlla tax nañ ko def seen numéro ngi noonu ci bande écran bi te jëmm yàlla tax bu kenn xeeb dërëm bu kenn yem dara nañ bàyyi dëj yi ñuy jël suñu alal di ko ci def